teg ay yaa tëtë 250 000 la ma yónnee kii moo nay yow ma yónnee 3600 000 di ko dee 250 000. yaa ngi dégg ah dégg nga rek nu ma ci xam. dina sa notification téléphone boobu ah vas-y luy tee nga toog foofu rek asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi ziyaare bu baax ñi nga xam ne ñu ngi seetaan sama live bi yëpp di nuyu ñëpp di leen balu ak comme d'habitude di leen balu ak Alioune Ba maa ngi lay nuyu bu baax Mass heure bi du heure lijjanti may luus waa vraiment tey moom on va parler un peu géopolitique xam naa àddina bi ni ma koy waxee rek ñu bari dañ ko yëgul waaye nag ay coppite yu mag ñu ngi ci am ñu bari it ñi nga xam ne sunu bokk yi sénégalais yi nekk ci diaspora bi bari na yaakaar naa lu ñuy seetlu loo xam ni juddoo na ci jafe-jafe yi nga xam ni moo am ci àddina bi ci ñaari at yi nga xam ne moo weesu tàmbalee ko nag ci Covid-19 yaakaar naa koo xam ne yàgg nga suivre sama page gis nga ni ma ci amee woon taxawaay ci di leeral bu baax a baax ni dëgg la wàllu feebar am na ci waaye itam am na aspect géopolitique am na ay dogal yoo xam ne tamit ñu ngi koy jël mu jëm ci population yi te baaxul ci ñoom mooy li ñuy wax mesure liberticide yi yàlla dogal ñoom it xam nga àddina bi ni muy doxee ñi ko jiite léeg-léeg ñu jël dogal ci mbir dem ba ci biir ñu xam ne liñ ci doon bëgg du am ñu xaw a deltu ginnaaw waajal leneen loo xam ne mooy ëpp doole su ko defee nag ñu toog tuuti rek Ukraine commencé di guerre ak Iran ak astaghfirullah Russie te li tax ma tudd Iran sax mooy boole woon naa ci événement yi nga xam ne yu mat a bàyyi xel la mooy américains yi rey gi ñu reyoon Qasim Soleimani mu nekk loo xam ne tuuti la am rek fan ya ca topp Covid-19 bi tàmbali donc dafa am loo xam ne nag ku ko delloowul ci wàllu diine doo ko comprendre toujours damay wax ne jullit yi ñoom dañ jàpp ne li ci ëpp ñoom rekk ñoo nekk ci àddina te am na ñoo xam ne quand même jiitu nañ ñu fi lu yàgg yàgg muy sunu mbokk yahud yi ak sunu mbokk nasaraan yi yahud bu ma ko waxee ñëpp dañuy xam ne juif yi ñoo tax may wax ci seen biir nag dafa am ñu ñuy wax bani Israël mooy njabootuk Seydina Israël mooy jaamu bu yàlla lay tekki waaye mooy Yaqub moo jur Yuusuf ak fukki góor ak benn yoo xam ne moom la ñuy wax les 12 tribus d'Israël kon aw xeet la ci biir ñi nga xam ne diine yahudiya ñoo ko boot kon loolu mooy li ci nekk li ci toppit mooy nasaraaniya muy diine joo xam ne mi ngi sosu juróomi xarnu yu laatay Seydina Muhammad alayhi salaam di ñëw muy ci bu dee ci calendrier grégorien bi mooy ak nganek àddina Seydina Isa en l'an 1 alors
ñett ñooñu nag ñoo fi nekk. li ci des ak kéefër la nu mën a bindoo itam dañ leen di catégoriser rek maanaam alquran day wax ne lii mooy ahlul kitaab, lii mooy ñi nga xam ni xëy na dégg nañu mbirum yàlla bañ ko gëmuñu, ñii jotuñoo dégg dara ci mbirum yàlla. waaye àddina di dox ba boo xoolee tey bu fekkoon ne da ngay lijjanti àddina ni mu doxee, da ngay wax ni diiney nasaraan ci occidentaux yi la ëppee woon ay jamono, ba dem ba mu mel ni réewu occident yooyu sax yu ci bari dañ daan àttewu directement ci église bi, aju directement it ci pape bi. yahud yi maanaam ay nattu yàgg leen a dal, ñuy tasaaroo, ñu leen di rey, di leen fitnaal ci loo xam ne itam seen digganteeg seen borom la bàyyi ko. ndax yaakaar naa ne xeet wi nga xam ni ñoom la alquran tudd ne dañu xas yàlla, jiiñ ko nay, wax ko ne ko sa loxo dafa dëng, ak yu baree bari yoo xam ne di nga ko gis ci alquranul karim. sunu borom di fàttali saa su ne ni xeet la wu mu tànnoon ci biir xeet yi, defal leen ay ngëneel, defal leen ay xéewal, di leen digal ñu sant, di leen digal ñu jaamu ko, waaye rek ñu lànk. waaw di xamal sunu borom saa su ne rek gëm nañu yàlla, xam nañu ko, dañu bañ mbiram. waaw topp àddina tànn ko. am na ci seen biir xeet woo xam ne li ci ëpp ci seen jaamu ñu ngi ko jëme ci ay malaaka ak i rawxaan, ñenn ñi jinne yi lañu topp. ndax boo xoolee Seydina Suleymaan tamit bu leen fàtte ni ku bari woon i jinne la. ñi ci des it nekk ci la leen soob rek. yàlla nag dogal boo xoolee jamono ji ñu toll daanaka ñu ngi toll ñoom ci ay 15 millions et quelque. te bu fekkoon da ngay séddale àddina da nga naan la finance du monde mi ngi ci seen loxo, alalu àddina bi ci seen loxo la nekk gi mu nekk ci seen loxo nag. ñenn ñi ci ñoom nekk ay américain, ñenn ñi nekk ay juif anglais, ñenn ñi nekk ay juif français, ñenn ñi nekk ay russe. moo tax ñuy wax la finance apatride du monde. finance apatride du monde foo ko déggee rek xamal ne ñoom lañ ci jublu, puisque nag seen patrie ba dëgg-dëgg moo doonoon la terre de la Judée muy Palestine. waaye la nga xam ne moom la ñu def ba jot ci ay pexe gis ngeen li mu jot a jur. te ñoom ba léegi dañu jàpp ne Palestine boobu Syrie ci la bokk, Liban ci la bokk. amit loo xam ne ci wàllu li ñuy wax messianisme ñu ngi koy séenu. loolu tamit li ñuy wax messie bi l'islam nungu na ak séenu mahdi bi ak masih dajjal. yahudi yi ñoom ki ñuy séenu moom la nasaraan yi wax ne mooy yont yàlla Isa ibn Maryam. alquran tamit di wax almasih Isa ibn Maryam. waaye ba tey ñoom gëmuñu ne Isa la. yahudi yi dañu jàpp ne Isa moom du masih bi ñuy séenu, kon moom masih bi dina ñëw. kon loolu it moom la ñuy wax messianisme juif. ñoom nag dañ ci actif, c'est-à-dire dafa am ngëm-ngëm yu ci wuute. mooy ñenn ñi dañu jàpp ne dina ñëw, waaye ci dogalub yàlla rek, waxtu wu soobee yàlla dina ñëw. parce que ñoom liñ ciy séentu c'est la rédemption d'Israël. yàlla def gën gi ñu gën fës, ñu jiite àddina bi, Jérusalem nekk le centre du monde ak yu demee noonu. yu bari daf ci aju. ñi ci des jàpp ne condition yi nga xam ne bu dajee masix bi ñëw, bu ñu yàkkamtee mu ñëw dañ ko war a créer. loolu mooy li ñuy wax mettre de l'huile sur le feu pour yëf yi nga xam ne moo war a daje pour mu ñëw. yëf yooyu ñu organiser ko.
donc ñaari faction lañu boo duggee ci détails yi dafay gudd trop waaye pour nit ñi comprendre rek li ñu bëgg a wax civilisation occidentale bi nit ñi gis jàpp ne occidentaux yi dëgg-dëgg ñoom ñoo tànn bon gi ñu bon ci wàllu civilisation li xeetu liberté yi fa am yépp fi mu àgg ci bon ak ci yàqu-yàqu loolu yaakaar naa ne ku jàpp ne ñoom ñoo ko bëggal seen bopp xamuloo seen civilisation yu jëkk ya nan la meloon parce que quand même boo xoolee dëkk yu mel ni France ak dëkk yu mel ni Angleterre boo xoolee Angleterre ba léegi reine la ñu am mi ngi ci 70 ans de règne te moom ci boppam mooy kilifa diine église anglicane bi kon lii pouvoir temporel ak pouvoir spirituel loolu ñoom yàgg nañ ci moo tax ñu jàppoon dëkk bu mel ni France que le roi de France est le vicaire temporel du Christ et que le pape est le vicaire spirituel du Christ ñaari pouvoir yooyu dañ ko allié boo xoolee France c'est depuis le baptême de Clovis ba la Révolution française de 1789 boo xoolee itam jamono yooyu jigéen dafa daan yiw jigéen ñi daawuñu simmeeku njaaloo nekkul woon loo xam ne lu ñu bëggoon la ndax dañu gëmoon église bi jigéen it ñaari option lañ ko daan def soit dafay am njaboot maanaam mu dem marié wu wala mu dem ci couvent kon sacrifice u diine boobu ba tey gëmoon nañ ko nudité du woon yëfi européen njaaloo du woon seen yëf xale bu juddu hors mariage aussi souvent dañ ko daan wax directement diw bâtard la kon c'était hyper péjoratif doom juddu fa ci diggante ñaari ñoo xam ne buumu sëy doxul seen diggante loolu it lu mat a teewlu la lu mat a xalaataat la donc qu'est-ce qui s'est passé ba du jour au lendemain ñu commencé di simmeeku di incarner liberté di lu bëree bëri ñu koy incarner donc loolu c'est avec les États-nations te États-nations yooyu boo xoolee collaboration wala partenariat public-privé sax ci la juddu diggante finance apatride bii may wax ak état yi fi nekkoon xam ngeen ni Angleterre bi muy gagné Waterloo ki nga xam ne moo nekkoon buuru France bi boobu famille Nathan Meyer Rothschild ñoo financé guerre bi pendant la deuxième guerre mondiale pendant la deuxième guerre mondiale couronne anglaise aussi amel na famille Rothschild boobu xaalis ci effort de guerre bi ndax ñoom ñoo ko financé loolu ba tey moo jur la déclaration de Balfour bi tax le foyer national juif am en Palestine financement yi nga xam ne moo am ci canal de Suez bi ba tey partenariat public privé boobu la parce que finance boobu dañu yàgg liggéey ak ay état ngir def ay changement ci société bi loolu itam moo indi woon ca ginnaaw après la bataille de Bouvines Jean Santerre waxtaan ak baron anglais yi nga xam ne ñi ci ëpp ci yooyu jamono ay yahud lañu ñu def li ñuy wax la Magna Carta ba tey mooy maamu déclaration universelle de l'homme et du citoyen bu 1789 mooy maamu déclaration universelle des droits de l'homme bu 1945 processus yooyu ñoo indi li ñuy wax liberté yi ñoo indi itam société de classe yi ñoo indi changement yi am yépp ci àddina bi après première guerre mondiale ñu créé la société des nations après deuxième guerre mondiale ñu créé l'organisation des nations unies 46 foyer national juif boobu mujj nekk li nga xam ne mooy état Israël ñu am conseil de sécurité boo xam ne boo xoolee état yi ci nekk di nga comprendre bu baax lii may wax
ñu toll nag foo xam ne état yooyu dafa am benn cacophonie bu am ci seen biir mooy déggootuñu ci dara te conseil de sécurité boobu droit de veto yi ci la nekk. Europe aussi Union européenne organisation la boo xam ne dafa am ay maam mooy pan Europe dafa am bu Richard de Coudenhove-Kalergi gannaaw gi tamit ñuy dox di dox par l'influence vraiment des États-Unis Union européenne am d'ailleurs xam gi ko De Gaulle teeloon a xam moo tax De Gaulle s'était opposé à l'entrée de l'Angleterre dans l'Union européenne loolu ku jàng histoire tuuti di nga ko xam parce que xamoon na ni Angleterre essentiellement ak Amérique ñoo ànd gu dëggu goo xam ne ñoo bokk ay intérêt bokk lépp parce que City de Londres quand même lu bëri fa la jógee boo xoolee y a 33 paradis fiscaux qui dépendent directement de la City de Londres à partir de la City ci boppam ak Jersey ak îles yi ngeen di dégg Chypre Malte nangam banque yi tamit noonu am na ci banque yoo xam ne ni ñuy liggéeyee sax ak li ñuy wax cartel de drogue yeeg yooyu boo ko xamee da ngay defee ne lii ñu lay wax du dëgg te fekk loolu népp noonu la demee kon àddina changement yooyu am li ñuy wax la pan Europe parce que boo déggee ñuy wax pan Europe benn nit la ñu bëggoon a incarner boo xam ne européen lay doon parce que bi ñu génnee ci inquisition yeeg génn ci guerre interreligieuse yeeg jullit ñi dugg Espagne yooyu tubaab yi dañu créer courant de pensée yoo xam ne moom la ñuy wax les lumières daal ne maanaam obscurantisme ak lëndëm diine moo ko jur diine moo jur ak lëndëm parce que diine moo indi xàjjale kii jullit la kii yéefar la kii góor la kii jigéen la kii mag la kii ndaw la kenn ku ne am sa traitement particulier ci biir diine jooju loolu pour ñu génn ci dogme yooyu d'abord mooy lépp loo xam ne dañ koy gëm sans explication wala ñu di ko càmbar ba xam ndax warees na koo gëmam déet ak it li ñuy pratiquer nu ñuy fexee ba màbb loolu su ko defee nit ñi am liberté mooy góor ak jigéen warul am wuute papa ak yaay warul am mag ak ndaw warul am moo tax ñu ne ñépp dañuy juddoondoo tolloo ci liberté tolloo ci ay droit tolloo ci lépp te loolu yemul ak li nga xam ne moom la diine jàngale diggante jullit ñi ak ñi dul jullit ci biir jullit ñi inna allaha astafa adam wa nuuhan wa ala ibrahim et cetera ay affaires yoo xam ne day indi ay wuutale ak i gënante nga di ko jàng ci wàllu aqida ñu xamal la ne la yonent yi ñoo gën ci mbindeef yi ci nit ñi yonent yooyu ulul asmi ñoo ci gën ulul asmi yont yàlla Muhammad ci gën ci biir xeetu yont yàlla Muhammad saaba yi ñoo ci gën gannaaw saaba yi taabixiin yi nangam nga di ko nangu loolu daal xel nanguwu ko xel daal lim nangu mooy ñëpp a yem rek kon nan fexe ba jaxase lépp ba dootuñu nangu dara lu dul nit loolu moo tax ñu andi nit ci cadre ressource bu ñuy wax ressource di wax ressource animale di wax ressource minière di wax ressource humaine di wax yeneen xeetu ressource yoo xam ne yépp boo ko dajalee ça fait un état-nation donc boo xoolee bu ñuy définir développement toujours li ñuy njëkk a wax ne développement ci qualité ressources humaines yi d'abord lay dépendre mooy kon ñoom nit dañ jàpp ne rek ak ci biir animaux yi wala ci biir nature bi daf ci am lu ñuy wax nit waaye taxul nag mu nekk mbindeef moo xam ne dafa am yàlla ju ñu tiim ju ko sàkk wala yàlla ju ne ci yàlla joo xam ne kenn mënu koo gis kenn mënu koo dégg kenn xamut fi mu ne di bu ñu sàkk loolu ñoom dañu ko dàq mooy lijjanti nañu ci biir loolu ba dàq nekku yàlla loolu nag dañ ko indil ay fondement théologique ak ay fondement philosophique yoo xam ne
mi ngi taxaw ci liggéeyu ku ñuy wax Erasme te ba tey boo xoolee Erasme bataar la, c'est-à-dire ku juddu ci juddu bu ñaaw boo xam ne lu ñu lay xasee la. ñoom toujours dañuy tànn ay nit yoo xam ne seen situation dafay xeebu waaye nag ñoom mi xerañte mën a yàq. boo xoolee fondement yi nga xam ne mooy fondement sociologique yi ñu teg ko ci Thomas More nga xam ne moom c'est un protestant puritain, mais Thomas More dafa bind livre boo xam ne muy Utopia, dafa jàkkaarloog Europe, critiquer ko dans le fond, critiquer labba yi, critiquer buur yi, teraanga yi ñu am te liggéeyuñu ko. maanaam boo xoolee léegi discours nit ñi naan waaw sëriñ si dem leen liggéeyi, sëriñ si war nañoo lii nangam ak nangam. yow boo jàngee Utopia da ay ree la lay def, parce que priorité yi nga xam ni moom la ñu joxoon yooyu jamono labbe yi ak doomi buur yi, te fekk na nag liggéeyuñu. xëy na doomi buur yi sax ñu ngi xare, waaye daal critiquer na fondement société occidentale yi ba mu jeex. mu door a nag apporter ay solution yoo xam ne dafa jàpp ne mooy 55 dëkk yooyu mu wax ne moom lay rêver yëf yi demee ko. muy dëkk yoo xam ne nit ñi duñu attaché wu ci seeni suuf, duñu am sax propriété en réalité, duñu moom dara, duñu attaché wu fi barab ba duñu am ay racines, dañuy déraciner nit ñi, parce que il faut que nga dindi li nekk ci nit ñi ba mu jeex takk nga door faa mën a def nag gëm-gëm boo xam ne dootul sukkandiku ci dara. waaye ñiy manipuler ñii pour ñu def lii ñoom dañu am gëm-gëm. point bu mujj bi it mooy li ñuy wax point politique bi, muy bi nga xam ne ci la politicien àddina yépp sukkandiku fi mu ne nii, muy Nicolas Machiavel. ñett yooyu ñoo fi nekk. kon àddina ni muy doxee ñoom day mel ni ndar kepp nañu ci lépp ba nga xam ne boo bëggee dox ci liberté da ngay def li ñu bëgg. lii nag mooy soubassement bi nga xam ne yëf yi ci lay dox. faction yooyu ma waxoon itam ne ñaar ñii dañu ne messie bi na ñëw rek ci dogalu bi yàlla, mooy faction hassidique boo xam ne ay Lubavitch lañ. am na ci sax ku ràññeeku koo xam ne moom la ñuy wax Baal Shem Tov. Philippe mii nga xam ne mooy jëkkëru reine d'Angleterre bi faatu, Baal Shem Tov maamam la. beneen branche bi nga xam ne branche lourianique la, boobu mi ngi sukkandiku essentiellement ci monde anglo-saxon bi. monde anglo-saxon bi à partir de la City de Londres, Amérique, France, Allemagne, etc. bloc boobu ànd rek. bloc bii nag mooy bloc soviétique bi nga xam ne tey ku jàpp ne Vladimir Poutine sañ-sañam lay demee ak dooleem ak kenn yilifu ko, déedéet. Vladimir Poutine am na ginnaaw branche Lubavitch bi ñoo nekk ci ginnaawam. boo xoolee am na ku ñuy wax Berel Lazar, muy benn rabbin bu mag bu yéeme. moom day koo xam ne Poutine du dogal dara te waxtaanul ak moom. kon lii mooy soubassement ésotérique bi, politique bi. gis ngeen ko, guerre froide jaar na fii, mu nekk entre le monde communiste, le monde libéral, mais yooyu yépp ay manifestation wu soubassement ésotérique bii la. fii ñu toll nag prétexte yi mooy Ukraine warul bokk OTAN. ñenn ñi gis ne Vladimir Poutine li muy def tegu ko ci yoon, nangam ak nangam. mais yow africain bi, fii ñu toll mën ngay wax histoire boo xam ne maanaam Afrique du ci dara, dafay subir entre clan yi ma wax, dafay subir colonisation, subir impérialisme, te loolu yépp joué ci benn rôle bu dul wuy sama ndey tey ma dee fa ma jëmati, ñu lay diri rek ngay dem parce que ressource bi ma waxoon ne moom la ñu doon Afrique, maanaam xëy na ñoom soxla nañu continent bi, mais soxlawuñu ressources humaines yi parce que dañ jàpp ne qualité bi baaxul.
kon tey bu fekkee Poutine dafay guerre ak Volodymyr Zelensky nga xam ne moom it juif la boo xam ne tey li ëpp ci ay biens ñi ngi Angleterre, comme aussi li ëpp ci biens oligarque russe yi ñi ngi Angleterre, loolu lépp lu mat a xam la. mais nga xam ni dafa am benn gazoduc boo xam ne moom la ñuy wax Brotherhood mi ngi traversé Ukraine te ukrainiens yi dañ ci am seen xaalis boo xam ne ci la Russie di fournir gaz dëkk bu mel ni Allemagne nga xam ne 70% gazam mi ngi dépendre ci Russie. Et pourtant ci guerre bi booba ak léegi dégguñu benn sabotage yu installation wu gazoduc boobu. amoon na beneen bu ñu waroon a defar boo xam ne li tax ngay xam ne américains yi ñoo nekk ci ginnaaw mooy dañu maanaam Joe Biden dafa waxoon ni Nord Stream 2 bu fekkente ni Poutine dafa dugg Ukraine du am te Nord Stream 2 dafa waroon a nekk gazoduc boo xam ne aussi dafay renforcer système bi pour dugg biir Europe di fournir yeneen dëkk. mais en tout cas lu mën a xew gazu Ukraine bi aussi à 90% pour ne pas dire 100% dépend de la Russie. Russie moo koy jox gaz. Russie mi ngi continuer di fournir gaz Ukraine normalement mi ngi continuer aussi di ko fay li nga xam ne moom la ko war a fay ci gazoduc Brotherhood bi traversé. embargo yi aussi biñ ko bëggee teg ci kaw Russie, Allemagne dafa teg vetoom wax ne Russie day continuer di jaay gaz parce que moom ci gaz boobu la dépendre. mais américains yi nga xam ne ñoo gën a sawar ci gaz boobu ñu teg ci embargo, ñoom aussi dafa am beneen gaz bu ñu bëgg commencer di defar di ko commercialiser. Sauf que ce gaz est très polluant, très polluant. kon am na ay enjeux économiques. boo gisee ni mu recevoir secrétaire général bu Nations Unies ak table bi fii ba kër Ablaye Ndiaye, c'est parce que daf koy won son mépris. daf koy won ne ko instrument nga boo xam ne awma lu may négocier ak yow. noonu le recevoir à 2 reprises aussi président bu France, parce que président France tey jii demu fa en tant que président France, mais mooy président Union européenne. moom aussi xam gi mu xam ne Union européenne instrument wu Amérique la, mu bëgg leen a wan son mépris, bëgg leen a wan ne sama diggante ak yéen benn compromis munu ci am, benn accord munu ci am, lu dul li ma bëgg ngeen def ko. mooy Ukraine moom ala kulli xaal du dugg mukk OTAN, ndax OTAN Union européenne yooyu yëpp ay tentacule la yoo xam ne rek Amérique moo nekk ci ginnaaw. ak aussi li ñuy wax Crimée bi ak portu Sébastopol nga xam ne c'est le plus grand port boo xam ne daanaka affaire Russie yëpp ak Ukraine mën na ciy jaar ci jàmm. donc enjeu yi quelque part ci wàllu économie dafa am benn guerre monétaire bu am aussi. gannaaw buñ jógee ci soubassement religieux bi ak politique bi, nañu xam aussi que am na benn revue bu ñuy wax The Economist waxoon na déjà en 88 une monnaie mondiale horizon 2018. ñu ñëwaat encore The Economist boobu génnee benn monnaie synthétique boo xam ne bu dématérialisé di wane ne kat te loolu 2022 génn na. ñuy wax li nga xam ne nag problème monnaie mondiale boobu mooy hégémonie bi, c'est-à-dire ni dollar nekkee woon ci kaw loolu est-ce que dañ koy maintenir wala dafay changer. parce que dollar li ko joxoon doole mooy accordu Bretton Woods yi, mais bu leen fàtte ni dollar banque bi nga xam ne moo koy gérer c'est une banque privée mooy Fed bu Amérique, c'est une banque privée
ça n'appartient pas à l'État des États-Unis d'Amérique. C'est une banque privée boo xam ne waa Warburg am nañ ci doole lool te ñoo moom IG Farben ak yeneen affaires yoo xam ne ci biir Amérique boo ko gëstoo ba xam ko da ngay yéemu. Donc Russie wax ne moom day commercer en rouble, Chine wax ne yuan moom lay gën a utiliser. Inde aussi am na atout parce que Inde bientôt ñu ëpp chinois yi aussi am nañu atout parce que usine la boo xam ne usine àddina bi la lépp lu waay délocaliser fa nga koy yóbbu. Am nañu seen matière première surtout ci énergie yi nga xam ne ñu ngi waaj a ñëw ak li nga xam ne mooy voiture électrique yi nga xam ne c'est la voiture de demain, la fabrication des batteries. Déjà Chine am na ci ay atout, am na atout yu bari. Donc Chine am na lu mu wax, Union européenne am na lu mu wax, bloc soviétique bi am nañu lu ñu wax, Amérique am na lu mu wax, mais Afrique lan lay wax ak lan la war a wax. Loolu mooy li nga xam ne tey mooy fi ñu toll. Boo gisee respect bi Vladimir Poutine jox Macky Sall en tant que président de l'Union africaine, teeru ko, teral ko, teg ko ci wetam, c'est un signal fort qui est donné à l'Afrique. Que va faire de l'Afrique? Que va faire que va dire l'Afrique dans l'avenir du monde? Quel sera le mot de l'Afrique? Afrique lan la bëgg, lan la nar a def? Est-ce que day nangu Amérique ak yeneen état européen yi maintenir ko ci pauvreté, maintenir ko ci nangu, ci torox, ci dellu ginnaaw, wala dafay fipp wax ak bloc soviétique bi mu nawloon teeg moom, jox ko cër, jox ko wàccuwaay, teg ko ci aw yoon? Loolu mooy wax ci dëgg la nag. Xëy na wax nañ fa waxu céréales wala urée, mais loolu ça importe peu. li wér te wóor mooy guerre bi bu continuer, waxuma problème mu céréale bi kese, mais famine dina am ci monde bi. te loolu am na ñoo xam ne sax fi mu ne ñu ngi koy tàmbali di waajal, parce que la revue du Économiste l'a déjà annoncé. Kon lu possible la. Gis ngeen inflation bi am, denrées yi ni ñu explosé, nit ñi sax li leen war a gën a jaaxal mooy pourquoi Europe le prix yi gën a chéré que Afrique. Parce que Europe, pays européens yi amatuñu seen pouvoir régalien bi nga xam ne mooy manifester seen souveraineté. Muy France, muy Allemagne, muy Belgique, muy yeneen état yi. Looloo taxoon Angleterre ba muy dugg mu garder sa souveraineté monétaire. Moo tax Brexit bi compliqué wul ci ñoom, parce que déjà seen premier pouvoir régalien bi muy souveraineté monétaire bi dañ ko mës a garder. te loolu rek mooy état. Boo gisee tey Angleterre bi mu génnee Union européenne nekkul di refabriquer waat état bu bees, parce que en réalité liberté am daf ko mës a garder ak souveraineté am mooy la souveraineté monétaire. Donc souveraineté alimentaire bi ñuy wax wala négociation yi ñuy def économiquement mënul am njariñ, parce que africains yi nanguwuñu am souveraineté monétaire, surtout zone UEMOA. Zone UEMOA ñoo gën a dellu ginnaaw ci àddina, monde entier laa la wax. C'est la seule zone dans tout le monde entier boo xam ne après les indépendances dañu garder monnaie bi nga xam ne moom la leen colonisateur bi tànnaloon. Loolu zone UEMOA képp, Afrique CFA képp ñoo ko def ci àddina bi. Mais bépp dëkk boo xam ne nee nañ la am nga indépendance lundi, mardi banque centrale mooy manifester ne am nga indépendance, mercredi tu vas frapper monnaie, quel que soit nag le pays. te loolu il faut nga am garantie monétaire. te lii garantie monnaie mooy or. li tax or am solo, am doole, boo xoolee bërki démb ou démb gis naa benn débat ci benn télé ñu wax naan non Poutine nag fi mu ne nii sonn na, doyal na ci guerre bi.
Russie 10 ou 15 dernières années yi yëpp énergie am yëpp mi ngi ko def ci jënd or moo tax en réalité am na ay réserve pour def une guerre pendant 5 ans te du soxlaal kenn dara. France jaay na fi or bu bari ci diggante bi Sarkozy nekkee ministre de l'économie je pense amoon na ci négociation yu bari yum ci def mais loolu dafa porter préjudice à l'économie française dangereusement. Chine aussi jënd na or, Inde jënd na or te ñooñu ñooy négocier actuellement pour créer benn bloc pour dédollariser l'économie mondiale. Kon li doon am solo tey Union africaine évidemment malheureusement n'est qu'un instrument de l'Union européenne. C'est ça qui est malheureux. Mais aujourd'hui bu fekkoon ne réellement Union africaine am na ñu tëgg monnaie am une banque centrale africaine bu wóor dinañu mën a négocier ak Vladimir Poutine ay accords yoo xam ne ak principe ak doxin boo xam ne dans le monde de demain Afrique du féetewoowaat ndaare bi. Ñun dafa mel ni dañ jël ndaare bi fas ko yéene téye nga xam ne bu ñuy redistribuer carte yi di négocier amuñu soubassement ésotérique, amuñu soubassement politique, amuñu soubassement économique. Nan la ñuy négocier? Ban ngëm-ngëm moo am ci Afrique ba tax ñu naan diw africain la? Panafricanisme bi ñuy incarner di ko wax ñenn ñi di ko xëccu lan la? Lan lay signifier? Ak panafricain nan la mel? Ak africain ci boppam, comment définir un africain? Yooyu amul. Moo tax en plus de ça amuñu soubassement politique parce que amul benn politique u àddina boo xam ne Afrique moo ko pensé di ko doxal. Amuñu monnaie malheureusement. Li Muammar Kadhafi waxoon ne l'Afrique doit avoir une monnaie unique. Am na économiste européen yu wax ne jour bi mu ko waxee il a signé son arrêt de mort. Kon le problème de l'Afrique c'est pas seulement d'être mal représenté, mais c'est un mal profond ci biir ak ci biti. C'est ailleurs qu'on négocie le sort de l'Afrique. C'est ailleurs qu'on négocie l'avenir de l'Afrique sans les Africains. Et c'est dommage parce que l'Afrique aujourd'hui est le continent le moins pollué au monde. Parce que les polluants dangereux, c'est l'économie. Boo xoolee Europe, les Européens ont délocalisé tout ce qui pollue vers l'Asie. Carrément. Problème mu main-d'œuvre bi dëgg la ci mais pollution bi am na ci. Afrique tey ñun amuñu industrie bu mën a polluer Afrique ba mu yàqu yaxeet. Afrique daa mel ni continent boo xam fi mu ne daanaka jànq la waaye jànq boobu moom bëggut a tànn borom kër moom daa mel ni année bu jot mariage forcé bi moom moo koy neex nañ ko kuñ ko may baax na kooku nu mu ko yoree baax na nu mu ko def baax na et c'est très dommage. Nit ñi ñi ngi kontaan parce que oui Poutine am na nu mu toogee ak président Macky Sall mais toogaay boobu li muy signifier dans le fond est-ce que dina amal Afrique njëriñ? Parce que réellement fondamentalement l'Afrique n'est pas en mesure de dire son mot dans le nouvel ordre mondial. Que serait le mot de l'Afrique sans le pouvoir régalien de frapper monnaie? Que serait le mot de l'Afrique sans une philosophie politique pensée par l'Africain? Que serait le mot sans un soubassement ésotérique purement africain? Que serait le mot si dans l'avenir du monde, on ne peut pas s'asseoir avec les grands en pensant africain? On n'a pas un mot à dire et c'est très dommage. Et le monde barki démb saay-saay bi fi mujj ñëw muy Nicolas Sarkozy wax na ni on ira ensemble vers ce nouvel ordre mondial. Et personne, je dis bien personne ne pourra s'y opposer. Kon
à défaut de pouvoir s'y opposer, que doit dire l'Afrique dans ce nouvel ordre mondial? Que doit dire l'Afrique? L'Afrique n'a pas de veto dans l'Organisation des Nations Unies, qui est mourante ou qui est presque obsolète. L'Afrique n'a pas son mot à dire. L'Afrique n'a jamais eu son mot à dire. L'Afrique a passé toute l'histoire de l'humanité à subir. Et il faudrait que les choses changent. Il est temps. C'est-à-dire, si on rate encore ce coche, jusqu'à l'installation, peut-être, d'un nouvel ordre mondial, qui va durer encore 1 siècle, 2, 3, qui sait, on va encore subir l'histoire pendant toute cette période-là. On va la subir, on sera les premiers à être réduits par rapport au nombre, parce que nous serons trop nombreux et trop inutiles dans ce monde-là. Parce qu'on parle déjà de l'aspect démographique. Wax nañu ni bu len faté ni nénañu d'ici 2030 à 2050 bu ñu jéemul dara defuñu dara, on sera 9 milliards. Si on n'agit pas, si on doit agir aussi, quel sera l'avenir de ces gens qui n'ont rien à dire dans ce monde? On nous avait prédit des lendemains sombres avec la Covid en disant, nous pensons à l'Afrique car il y aura entre 500 millions et 1 milliard de contaminés. Par la grâce de Dieu, par la grâce d'Allah, un miracle s'est produit en Afrique. La Covid n'a pas fait ce qu'ils lui ont demandé de faire. Mais qu'est-ce qui se passera après la Covid? Pendant la guerre Russie-Ukraine, qui peut dégénérer en une guerre mondiale? Personne ne sait quand est-ce que cette guerre prendra la fin. Est-ce qu'il sera nécessaire seulement de négocier par rapport aux céréales et à l'urée? Ça tiendra combien de temps? Combien de temps Vladimir Poutine aura le temps d'écouter les délires des Africains qui eux-mêmes ne veulent pas penser pour leur propre avenir et laissent d'autres décider à leur place? C'est ça le problème aujourd'hui de l'Africain. Et malheureusement, ces panafricanistes ont d'autres préoccupations. C'est-à-dire, ils sont en train de se battre pour... C'est vrai, peut-être, c'est de bonne guerre, hein, mais ils sont tout le temps dans le cas des oppositions. Mais on démet un dirigeant pour en remettre un autre, pour des problèmes internes qui n'ont aucun intérêt pour la marche de l'Afrique. Ça n'a aucun sens. Et malheureusement aussi, pour les régimes que nous avons, je pense qu'il faudra penser d'ici les 2 prochaines années, si cette guerre continue, à dire ce que Abdou Diouf avait dit en 2000. Ñun ajustement structurel yi moo ñu rey. Qu'est-ce qui va se passer si les prix continuent à grimper, les matières continuent, surtout premières, à être rares? Qu'est-ce qui va se passer? Comment vont gérer les régimes? Ceux qui iront aux élections, ils risquent gros, très gros. Donc, Africain dal mbiram doy na waar lool. Ñun dal ñeneen ñooy décider, ñun on subit. Malheureusement, je suis les télés, je regarde pour voir est-ce que il y a un semblant de réveil ou d'éveil de conscience. Je vois rien du tout. Quand je vois par exemple au Sénégal des télévisions organiser des débats sur le problème de l'Ukraine, etc., ou en parlant géopolitique, j'ai juste envie de vomir. Parce que je sais qu'on ne sait pas ce qui se passe dans le monde. C'est-à-dire, nous, quand on parle de l'Afrique, c'est comme si on avait pris de l'opium, tous on est en train de dormir, pendant que les autres travaillent, décident, organisent,
et après ils vont nous amener une politique boo xam ne à coup sûr elle mènera toujours vers la perte de l'Afrique. yàlla na nu yàlla musal, yàlla na nu yàlla dimbali, yàlla na nu yàlla xettali, yàlla na nu yàlla taxawu, te dimbal na ca fekk loxol boroom. Si l'Afrique ne veut pas changer, ku yóbbu teel a jël horaire bi daal seet ban côté ngay mën a dem. mais li xew ci àddina bi doy na waar, jaxasoo na, metti na, waaye lépp ngëm-ngëm a ko lal, lépp diine ko lal. ku ko nangu xayrun, ku ko nanguwul xayrun. waaye li wér te wóor mooy diggante yahud ak nasaraan ak jullit lu bari mi ngi ciy xew ci loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala am na lu mu tànnal jullit ñi, lu mu leen wan, lu mu leen digal ñu def ko, way ci am fulla. waaye nag malheureusement jullit ñi ñu ci bari yeewu wuñ ci li xew, et c'est très dommage. kon nag yàlla na nu yàlla dimbali ba ñu amaat yeneen jataay mën a xëy na gën a leeralaat lu bari rek, ndax yëf yi dafa bari, lu bari la. donc luñ ci cof di cof fii nii lee sax di ko dajale noonu, xëy na sax léeg-léeg njuumte am ci, waaye nag yéene ji mooy nit ñi gën a xóotal xalaat yi, gën a xool, gën a luñ la wax rek nga ne nice wala d'accord noonu la demee. du loo gis ci télé bi it ne waaw gis naa ko ci télé bi moom kay loolu lu wér la, déedéet. na nga xalaat ki lay wax mbir. nee naa leen képp koo xam ne yëkkati na kàddoom di wax ak yéen, ci sama gis-gis li nga war a jëkk a laajte mooy kiy wax moom kan la, kiy wax lan moo tax muy wax, kiy wax ki koy jox xaalis wala énergie bu tax mu am jotu di wax, kooku kan la. yooyu laaj boo ko amee nag di nga mën a analyser waxu kiy wax ba mën ci jëriñu bu dee njëriñ a ngi ci, wala ba mën a mucc ci ay fiir yum lay gasal bu dee ay fiir a ngi ci. loolu nag lu jafe la, parce que nit ñi moom booy wax rek dañ naan dëgg la. boo yëg léeg-léeg nga gis koo xam ne fii koo gis muy def rek am na lu tax muy def, koo gis ci dara rek am na lu ne ci ginnaawam. bu dee jullit nag di yàlla na ko yàlla xiir ci muy wax loo xam ne jullit bu ko dégg gindiku, wala jullit bu ko dégg am ndimbal ci diineem, am ko ci doxinu àddina te mucc, ndax lu jafe-jafe la. waaye nag yàlla na nu yàlla dimbali. ay sujet yu bari nag yu ñu ubbi, bëgg ñu xalaat ci, bëgg ñu indi ci ay xalaat, bëgg kenn ku ne la nga ca gis ne loolu mën nga ñu ci dimbali wala nga indil ñu ci ay leeral, nga defal ñu ko. bëgg nañu ñëpp wala ñi ëpp indi ci daal ay xalaat ak gis-gis. kon noo ngi koy gàttal foofu, xam naa sax jombul gudd na, waaye ñu ngi koy gàttal foofu rek. di leen sant bu baax, di leen gërëm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.